Amis chers internautes ñu ngi leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen jox ku ci nekk sa wàccuwaay di am mbégte saa su ne rek jàkkaarloo ak yéen tey nag dañoo seet si benn ndaanaan benn artiste comédien boo xamante ni defe naa fii ci Sénégal kenn dootu ko présenté ñu gën ko xam ci turu Mandoumbe Sidy nuyu naa la. waaw fay naa la Rose di nuyu mbokki internet yi seetaan yëpp di nuyu waa adduna bi yëpp waaw di leen wax ñu ngi leen di ziar ku ci nekk si turam ak santam rawatina équipe bi nga àndal yëpp. ak yow sama jigéen Rose. la yarul nii Sénégal yëpp xam nañ ni yaruwoo boo waxee Sénégal nee nañ ki fi gën a teggi ndawal mooy Mandoumbe. moo réew ma de damaa yaru de. am nañ mbégte loolu ñëw fekk si la tey malgré yaa ngi ndoor nekkoon ci yoon nga accordel ñu ko et tout déjà dañu bëggoon waxtaanee ci doomu jàngoro bi nga xamante ne rek defe naa lépp loo wax te waxoo ci rek daa mel ni sa waxtaan des na ndax affecté na dëkk yu bëri rawatina ñun suñu réew mu gane suñu tey artistes yi ñu bëri rek feebar bi tënk leen seen activité yi daal di wàññeeku lool seen activité yi daal di wàññeeku bu baax ma bëggoon rek laaj la déjà nan nga koy dundee. waaw comme ni ko àdduna bi yëpp di dundee di masawu àdduna bi yëpp rawatina nag waa Sénégal rawatina Dakar gi nga xamante ne fi lañ nekk ak Sénégal gi yëpp daal parce que doomu jàngoro bi tamit comme mbas la mu ñëw suñu kaw dañuy fagaru rek jël suñuy précaution yëpp gisoo moo tax fu ma nekk maa ngi alcogel gis nga ko nii sama masque Babacar a ko nangu mais maa ngi ak sama alcogel di laal samay loxo waaw di sensibiliser ñëpp na ñëpp toog seen kër rester chez vous ba yàlla def doomu jàngoro bi jóge fi ak jàmm ci barke seen naam Mohamed. ci sensibilisation boobu la ñuy ñëw ginnaaw bi nga xamante ne rek gis nañ fii ci suñu réew ku ci nekk ci secteur bi ngay yëngu rek yaa ngi jéem a bay sawaar di sensibiliser li nga xamante ni mooy sénégalais yéen artistes yi ngeen koy def de votre manière bon ça dépend artiste bi si ban activité lay yëngu genre yéen comédiens yi di ngeen def vidéo yu comique mais di sensibiliser ba tey mais Mandoumbe est-ce que yaakaaroon tamit mbas bii ñëw tax na artistes yi daal di xam ne tamit dunduñu ci seen art. En tout cas doy na waar daal doy na waar mais de toute façon comme vidéo yooyu ngay wax noonu man mii def naa ci benn samay morom tamit def nañ ci ku ci nekk def na ci parce que tamit comme mbas bi dafa dal suñu kaw kenn ku nekk li nga am loolu ngay def pour sensibiliser ci ay doomu aadama comme ñun théâtre la ñu yàlla jagle ñu def ay vidéo pour tamit nit ñi bi ma rek ñu gis seetaan ko kontaan ci reetaan ci ba pare xam ni kat ñii dañuy sensibiliser waaye côté liggéey bi tamit comme instant bii moom liggéey fépp la taxawee liggéey yëpp a taxaw ci àdduna bi yëpp du théâtre kese moo taxaw musicien bi dafatul concert taximaan yi dawatuñu daw boobu oto yu mag yeeg yu ndaw yeeg kenn dematul fenn menuisier yeeg tailleur yi daal ñoo fiy liggéey te li ñuy liggéey tamit pour masque la pour askan wi te gëm naa ne bu dul woon loolu tamit dara dootul am parce que daal ñoo ko yëg mais nag rawatina ñun artistes yi moom yëg nañ ko bu baax a baax a baax parce que suñuy caravane suñuy tournage suñuy spectacle lépp arrêté waaw. ñuy waajal weeru koor mu nekk moment boo xamante ni defe naa moment bu favorable la ci képp koo xamante ne rek yaa ngi yëngu ci théâtre rawatina sketch ren nag mu am beneen façon bu mu ñëwee ndaxte dañu ne confinement ne état d'urgence donc nit ñi gën a toog seen kër sénégalais di gën di ennuyé wu di wétali ko li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi ak télévision yi est-ce que am na innovation bi nga xamante ne rek yéen a ngi koy waaj pour def ko ci li nga xamante ni moom ngeen daan jox askan wi. waaw loolu mënut a ñàkk dinañu xaw a gàllankoor trop nag mais dina am mais day métti rek mais dina am parce que tamit boo daan nekk période bi ñëpp dañ daan nekk tournage artistes yëpp dañ daan nekk tournage parce que instant yi nga am séquence su lekk séquence su yeete xëdd yi guddi la te instant yi kenn mënatul tourner guddi ndax couvre-feu bi fu 20 heures jotee gars yi dañuy fatu te à part de 20 heures ba ay 2 heures du matin gars yi dañ daan nekk tournage mais ak affaire bi am dal suñu kaw moom dañuy ñaan yàlla mu jóge feek jàmm waaw ba ñu delluwaat ci suñuy nekk mais nag dinañ jéem parce que mënuñu toog nii rek ni comme weeru koor bi ñëw na dañuy toog du ñu def dara non loolu mënut a nekk mais dinañ jéem daal ba satisfaire suñuy soppe ak suñuy fans ak suñuy am di jàmm. am na solo lool jamono bi tamit ñu daal di gis rek benn artiste comédien. lool ba tey nag ci jamono bi ñu daal di gis rek benn artiste comédien boo xamante ni fii ci suñu réew moom tam mu ngi marqué empreinte am di def comédie comme yow mais dafa mel ni dafa xaw a jël style Mandoumbe daal di ci yokk nag touche personnelle am. muy ñànku moom nag jamono bi sénégalais tamit apprécié ko baax est-ce que tamit Mandoumbe loolu du danger si yow. waa xam nga comme li may wax rek ñànku yaali aan sama xarit la maa ngi koy nuyuwaale de passage xam nga aar amul bànqaas ku ci nekk mën nga ñëw bay sawaar waa avant Mandoumbe am na ñeneen ñu fi nekkoon Mandoumbe ñëw bokk ci
ñànku peut-être li mu indi xaw na nuroo style mais bokkul ba léegi parce que da nga ni ñànku ni Mandoumbe comprendre nga te artiste la macha allah nit ñi bëgg nañ ko mi ngi def lu neex man mii dama koy seetaan di bég di reetaan waaye vraiment loolu du dara daal pour man loolu dara dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla succès bi yàlla na ko jik mu réussir ci jàmm ci barke Seydina Mouhamed. ba tey am na solo Mandoumbe lan lay wàcc ci koor gi pour fan sam yi koy seetaan. pour koor gi nii barki teel man yàlla kooru ren du yomb kooru ren gi ay la xam nga Mandoumbe dañ ko daan gis mu def ay affaire ay kii nii mais kooru ren dama koy téye ni amee kooru corona. kooru bu rëj ba rëj. kooru bu rëj ba rëj. du yomb daal du yomb. waaw li mu ko waxee rek du yomb xam ngeen Mandoumbe moom day mësa rek neex da ngay ree ba daal di sonn dañ lay bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin. waaw mot de la fin mooy di sant yi ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm yéen ñi nga xamante ni yéen a déplacé wu ñëw ba fii maa ngi leen di sant di leen gërëm vraiment di kontaan yow tamit ci yow sama jigéen Rose di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm feebar bi gaaw fi jóge ba ku nekk delluwaat ci say projet delluwaat ci say programme waaw kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax bég naa ci yéen jaa ngeen jëf man la ma ni mbee